toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. maa ngi leen di nuyu ci turu directeur général du port ak ci turu président bu chambre de commerce bu Dakar di leen nuyu ci turu transporteurs yi ñi nga xam ne ñooy def conteneur ñi nga xam ne ñooy def bépp transport bu nekk ci port bi ak transitaires yi di leen xamal ne ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi agréé ci liggéey ci port bi bokk ci CEATLS CS bokk ci Cap Sénégal bokk ci USTR bokk ci ISETA ak yeneen groupe yi nga xam ne seen tur nekku fii waaye bokk nañu si ñiy liggéey ci port bi ñu ngi am naqar bu toll ne di métti lu li xew ci fan yi ci réew mi nga xam ne mooy Sénégal naqar boobu nag lu yàlla def la su doon nit moo koy def kon ñu jéem ci dara waaye lu yàlla def la yàlla li mu def kenn mënu ci dara ci loolu ñuy ànd ak acteurs yi nga xam ne yëpp ñoo bokk ci liggéey bi nga xam ne mooy port ak transport ci Sénégal en général di jaale ñi nga xam ne ñooy mbokki ñu gaañu di ko jaale sénégalais yi di jaale président de la République ndax ñëpp njabootam lañu di xamle ne aussi su fekkoon ne mën nañ ci dara kon loolu du am di wax tamit ne ñun ay opérateur lañu dëkk ci réew mi di liggéey waaye réew mi gënal ñu lépp li nga xam ne mooy alal walla leneen lu mel noonu moo waxee loolu nag dafay dugg ci biir famille dugg ci biir xeet dugg ci biir mbokk ndax su fekkee ne dafa am ñoo xam ne dañoo ne ci deuil comme ni ci Sénégal yëpp nekkee waaye mu am ñu mu gën a jege ñi nga xam ne dañoo am ci seeni biir famille ñoo xam ne dañu loru ci accident yi nga xam ne benn bi mooy Sliko beneen bi nekk Sàkkal jamono ji nekk ci pour ci ñooñu ay jafe-jafe yoo xam ne dañuy war di dem ak di dikk diggante jaaleeg suuleeg sarxalak nangam loolu bu ñu naroon a ànd ak syndicat yi ci grève sax seet nañ ne loolu àndatul kon ñu ñaan ñu dàq loolu ba nga xam ne beneen jamono jot na ñuy soog a xalaat ci lu mel noonu waaye ñii nga xam ne ñun loolu la ñu bugg a def ak li syndicat yi bugg a def xëy na am na jafe-jafe waaye jafe-jafe bu nekk dañ koy waxtaanee comme gouvernement bi nga xam ne mooy gouvernement Sénégal mesures yi nga xam ne moom la tegoon di 22 allégé na 10 yi mu des 12 kon nag su loolu amee te coow grève xeex lépp ci waxtaan lay mujj ci kaw table lay mujj ñu négocier su fekkee ne gouvernement bi d'accord na ci wàññi 10 points ci 22 yi ba pare d'accord ci ñu négocier gisatuma raison bu tax ñuy taxaw di grève di yàq suñu liggéey wala di yàqal nit ñi seen dem ak dikk. sama mbokki chauffeurs yi ak receveurs yi ak ñi nga xam ne ay employés ñu di liggéey ci nun suñuy mbokk lañu suñuy doom lañu suñuy xarit lañu suñuy wëllëre lañu li ñu yéene suñu bopp loolu la leen yéene may bañ ñu dugal leen ci kàmb googu ndax grève bu amul préavis ku ko fi def yoon dal sa kaw kuñ ci jàpp nag ci coow li ba tax nga dem dugg ci biir grève boobu employés yi nag am nañ fayda nag jël li nga xam ne moom la leen yoon may képp koo xam ne grève nga ci grève bi boo xam ne am préavis yoon dafa nee nañ li def demande d'éducation boo tonton ñu dàq la te nag loolu bëgg nu ci ànd ak yéen comme ni ñu bañee def bras de fer ak l'État noonu la ñu bañee def bras de fer ak suñuy employés ndax suñuy doom lañu suñuy jarbaat lañu suñuy mbokk lañ suñuy wëllëre la ma bëgg ñu delloo seen xel
lii nu daal yaakaar naa ni même bu fekkoon ne ñoom dañoo déposé woon préavis de grève te nga xam ne 20 et quelques personnes yee ña nga faatu bokk ci nun danoo war a jooy naqaar woo ba mu jàll nu ajaat grève bi ba jëneen jamono te ñu bind un préavis état bi ñi nga xam ñoom lañu ko séqal jox leen un préavis de 30 jours parce que loolu la yoon wax point yi leen naqari bu ñu ko ci bindee l'autorité dana leen woo waxtaan ci ak ñoom te yaakaar naa l'autorité comme ni nga ko waxee le premier ministre est ouvert sunu ministre de tutelle est ouvert toutes les autorités sont ouvertes lu tee ñu mën a dem ci ñoom waxtaan ak ñoom pour jéem a xool xam ne dëkk bi ñoom it bëgguñu koo yàq te it buñ ñu loree seen njaboot la ñu lor te duñ ñu lor parce que lay gunge financement yi fii daw yëpp oto yu bees yi nga xam ne afti moo ko yore ak leneen gros porteur yi nga xam ne mbër gu bajaan mii moo ko yore tey lépp état bi moo ñu dimbali pour mën a am loolu kon lu tax ñu ne dañuy def bras de fer ak moom nous disons ñeent delluwaat leen seen xel nu xam ne réew mi noo ko bokk buñ ko yàqee suñu bopp lañ ko yàqal suñ ko defaree suñu bopp lañ ko defaral ab opérateur économique nag bu topp lenn li parce que wolof jaay def ne borom càq du xeex ak borom baatu neen kon nag nañ delloo suñu xel te xam ne réew mi noo ko bokk buñ ko yàqee suñu bopp lañ ko yàqal buñ ko defaree suñu bopp lañ ko defaral te ñin ko séqal d'accord nañ ci ne na lii ñëw waxtaan kon nag dem waxtaan ak ñoom dong laa ci gis ngeen baal ma asalaamaaleykum wa rahmatullah. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.